mbokk yi alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy xayrul umam di ñaan xéewal ak mucc nekk ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak ay sahaaba am ci gën jaamatu xéewal ak mucc ginnaaw loolee mbokk yi ñu leen di dénk bu baax di dénk suñu bopp ak ragal yàlla bu mat sëkk ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom gëmmul nelewul te it tëlewul te lottul ci dara it te jaam bu ne bis dana ñëw nga daje ak moom daje ga ngay daje ak moom nag da nga koy bàyyi xel ci àdduna njëkk bala ngay àgg ci moom borom bi subhanahu wa taala ndax jaam feeg mi ngi bàyyi xel boromam rek dana wattandiku tooñ moroomam waaye dana wattandiku tooñ boromam subhanahu wa taala waaye feeg mi ngi doxee nu ma neexee ak nu ma bëggee wala yaasu billah dana tàbbi ci kàmb goo xam ne bis dana ñëw moom rek mu wét ca bu ca wéetee it laneen lu dul ay jëfam mënu ko faa wéttali lu dul yërmaanil borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi nañu delluwaat ci alquran ci njàngaleem bu baax a baax ndax alquran bi mu ñëwee dañoo jàngal ba noppi yar nu yar googee ñu alquran yar ak jàngal gi mu ci jàngal nag ku bañ a sànq ku ne dana ca dellu ngir mën a xam boromam ak yi dox digganteem ak moroomam ak àq yi dox digganteem ak boromam subhanahu wa taala ndax bokk na ci li ñu alquran jàngal muy ay jikko yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo lamboo te war koo sàlloo bokk na ci yim ñi nga xam ne dañ ñu koy tere it muy jikko ju ñaaw kon alquran matale na lépp li des kay ñun ñu mën a matale li ñu alquran digal waaye mën a wattandiku li ñu alquran tere bokk na ci yi nga xam ne alquran dañu ko wattandikuloo mu nekk wattandiku goo xam ne gu mu taral la muy jëw sa digganteeg sa mbokkum jullit te li ëpp ci ñun dañ koy def ba noppi woyefal ko waaye nag mu nekk loo xam ne lu tar la waaye lu rëy la fa kanamu borom bi subhanahu wa taala moo tax alquran doon ko tere naan wala yaxtab baadukum baada bu kenn ci yéen jëw kenn ci mbokkum moromam daal koy misaale ci doomu aadama boo xam ne day jël yàppu moroomu doomu aadamam di ca dagg di lekk nee na loola moo ak jëw ñooyam kon tere nañu ko ba noppi taralal nu ko kon mbokk mi na nga bàyyi xel bu baax ne li feeg yaa ngi nekk ci sa deru moroom waliyaasu billah yaa ngi lekk aw yàppam mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax yonent sallallahu alayhi wa sallam laajoon na ci saxaaba yi ne leen ndax xam ngeen lan mooy jëw saxaaba yi tontu ne ko ne allahu wa rasuluhu aalam yàlla ko yonenteem kat ñoo gën a xam loolee yonent sallallahu alayhi wa sallam daal leen tontu daan ne jëw kat mooy tudd sa mbokkum doomu aadama ci lu ko naqari maanaam tuddin woo xam ne bu ko déggoon da koy naqari daan ne ñoom itam ñu daan ne ndax tudd sa mbokkum doomu aadama ci lu nekk ci moom ndax loola jëw la yonent sallallahu alayhi wa sallam daan ne bu fekkee ne la ngay wax ma nga ca moom bu ca naqar wa amee rek jëw la même bu ca naqar wa amul sax jëw la waaye nag bu fekkee ne la ngay wax newul ca moom nag boobaa nekkatul jëw aw fen la kon ñi ëpp ci ñun nag dañuy jaawale wax lu dul dëgg ak jëw léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy wax ci mbokkum doomu aadama lépp ay sos la waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy wax ca mbokkum doomu aadama lépp dëgg la waaye nag danaan li may wax dëgg la rek du ma ko jàppee jëw déedéet lay jëw dëgg daal mooy la ngay wax mu nekk ca moom waaye bu ko déggee mu naqari ko loola moom la ñuy woowee jëw kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yonent sallallahu alayhi wa sallam ci nettalib Jaabir radiyallahu anhu dafa wax ne bis mas na ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam moom Jaabir ñuy dox ba ci yàgg am benn xetu ngelaw gu xasaw gu xeeñ daal di riddi yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di teen daal koy laaj ne ko ndax xam nga xet gii xetug lan la Jaabir ne ko déedéet mu daal ne ko xet gii kat mooy xetu ñi nga xam ne dañuy jëw seen mbokkum jullit ci àdduna nga xam ne xet la goo xam ne xet gu xasaw gu xeeñ goo xam ne noyyi ga sax mën na laa andil jàngoro kon mbokk yi képp koo xam ne bañ naa bokk ca dëkkaale sawara yooyee
nay wattandiku jëw mbokkum jullitam dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. jëw nag day nekk ci ñaari façon, day nekk ci wax waaye day nekk ci jëf. léegi-léegi nit mën ngaa jàkkaarloog moom muy wax ci yow dara waaye dana wax ba àggal waaye ki muy waxal du xam ne moom lay waxal ca mi ngi ci biir jotaay bi. loolu moom la ñuy wax alhamz wal lamz, mooy junj goo xam ne day juge ci bët wala mu juge ci làmmiñ xataa ba ci ay baaraam sax, wala ci waxin woo xam ne ki ngay waxal moom dana xam ne kii ngay waxal, waaye ki nga jàkkaarool di wax ak moom dana xam ne yow kat mbokk mii dendeeg yow ngay waxal, waaye mbokk mi dendeeg yow moom du xam ne yow ngay waxal. moo xam baaraam booy junj la, moo xam xeeti baat yooyu wax la, bu mu ci mën a doon rek loola day tabbiwaat ci jëw. kon mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko wattandiku tey ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala sunu làmmiñ yi ci wax ji ak ci jëf ji. ndax doomu aadama feeg mu ngi bëgg a mucc ci nit ñi rek ca muccalut aw làmmiñam ci nit ñi, kookee mënta mucc ci nit ñi. feeg yaa ngi bëgg nit ñi te nekk ci ay di wax ayu nit ñi, na la leer ne yow itam mënoo mucc ci làmmiñu nit ñi. kon jullit bi dëgg bala muy ak jullit di mën a mat dëgg day fexe ba aw làmmiñam mu muccal ci jaam ñi ci wax wala ci jëf wala ci leneen lu mu mën a doon. boo demee bay tudd doomu aadama nag te mënoo koo ñàkk a tudd na ngay fexe ba tudd ay rafetam te bañu tudd ay ñaawteefam. ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne dafa ŋàññi dorob doomu aadama wala deru mbokkum jullitam ci jëw ko, kookee ca dëgg-dëgg lay xaqam mooy borom bi subhanahu wa taala tabbal ko ci biir sawara. loolu rek mooy xaq ci moom. waaye képp koo xam ne nag daa fekk fu ñuy ŋàññi deru mbokkum jullitam mu taxaw ci ŋàññi googee du ko fekke waaye taxaw ci ŋàññi googee défendre ko, nee na kookee lay xaqam dëgg-dëgg ëllëg yawmal xiyaam mooy borom bi subhanahu wa taala bu naroon a tàbbi sawara, borom bi subhanahu wa taala génne ko sawara soo see tabbal ko aljanna. kon mbokk yi nañu xante woo ci jëf yu mel noona ca bañ caa nuur, ndax nuur ca kat bakkaar la. léegi-léegi yéen nga gis koo xam ne da koy ndamoo, maa njëkk a wax nangam donte nangam booba dëgg la, wala maa njëkk a feeñal nangam donte nangam booba dëgg la. te mbokk yi yooyu it ay musiba la yoo xam ne day tàbbi ci ñun te kenn ku nekk di ko xantewoo di ko xëccoo mel ni dafa am ngañaay lu ca nekk lu dul mbugalum borom bi subhanahu wa taala. te ngañaay la ca nekk nag mooy mbugalum yàlla kese moo ca nekk. kon mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal nu ak dégg ak topp, yàlla musal nu ca muccal nu te musal nu ay xéewal barakatu Cheikhul Khadim. yàlla wéral nu te may nu gudd fan lool gu ànd ak mucc te muccal ñu ci saytaane ki pexeem, waaye muccal ñu ci doomu aadama ak i pexeem bi barakati Cheikhul Khadim. wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusuli lana ya Allah ya Allah wa kullana haziman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahr ya Allah wa najjina min balaya dahr ya Allah wa najjina min balaya dahr ya Allah طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله والطف بنا وقوينا وكلنا وهب لنا احسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقضي به عاجل كل مسلم يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين امين.